dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbali ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na naka ci célébration fête de Korité bi nga xamante ni daanaka ñëpp a maasandoo def ko ubbil yéenekaay bi naka dikkaat na ci julli jooje nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye naka amal na ko ca grande mosquée chef de l'état boobee Bassirou Diomaye Faye la mu woo askan wi rek moo di ñu fexe rek bu préserver waaye itam ba doxal li nga xamante ni ci moo di vivre ensemble maanaam dëkkoo gi nga xamante ni ci moom la ñu nekkee yéenekaay bi xëy na koo fësal na leen itam moo di reprise bi effective bi nga xamante ni si moom la ñu gis si bateau Joola bi waa Casamance ak ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo ko doon jël bég nañu si lool yéenekaay bi antenne dikkaat naka ci prière de Korité foofee ca Touba Serigne Mountakha absent kenn gisu ko nag yéenekaay bi ne moom naka daal dinaa wuute li nga xamante ni si moo di julli googee yéenekaay bi di antenne dikkaat na naka ci nga xamante ni moo di Boun Abdallah Dionne moom moomee naka mujjee nañ koo denc foofee ca diwaanu ko Touba Korité 2024 nag imam xalif généraux ñoom naka addube nañ ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye prestation de serment daanaka ku ci yëkkati kàddu rek ñaanal nga ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye ngir yéen bi nga xamante ni yéen nañ ko mun a woyof toll nag yéenekaay bi de enquête naka dikkaat ci leneen moo di changement de référentiel ak politique publique yi projet EFACAS naka yi nga xamante ni si moo di PSE durée 5 ans yéenekaay bi naka fixé na juróomi objectif Bassirou Diomaye Faye naka ak Sonko ñu ngay sàkku ñu dal dee jeexal nag plan d'action gouvernemental naka laata fin avril naka yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi fësal ne leen naka te moo di feetu Korité gi ak paix unité naka booloo jàmm naka ci xol yi naka daanaka moo gënoon a fës naka ci xutba yi nga xamante ne si imaam yi jot nañ koo yëkkati nouveau référentiel politique économique et social naka projet de démolition du PS yéenekaay bi ne fi ñu toll naka am na leneen lu nar a ñëw ne lu ko nar a soppat ji projet transformation systémique ci 5 priorités nag yéenekaay bi xëy na koo fësal président sàkku na nag ñu finaliser balaa fin avril naka plan d'action yëpp nag moo ngi sàkku naka ab audit recrutement finance publique yi nga xamante ne am nañ ko projet bi dina fi appel ak groupe consultatif boo xamante ne si dafay lalu ci financement ab laaj la yéenekaay bi xëy na koo fësal PSE naka ñetti phase yi yoo xamante ne si ay milliards yu bëree bëri naka moo si daal dee soqar bi nag yéenekaay bi xëy na koo fësal Vox Populi fësal leneen te moo di naka premier conseil des ministres Diomaye Faye naka dal dinaa gas ba mu xóot naka mu suul PSE waaye itam mu imposé nag li nga xamante ni si moo di ab projet boo xamante ni si moom la nar a doxalee ñu doxal leneen te wax la ko ci temps de rupture con gouvernance de Diomaye Sonko yéenekaay bi ne chef de l'état boobu mu ngay enflammé la toile naka ci aide ak soin ci jamono ji nga xamante ni gis nañ nataal moom Bassirou Diomaye Faye mu may loxo imaam naka mu may ko muy jokkati yéenekaay bi ne ab signe la boo xamante ni si daanaka nag fone nag Bassirou Diomaye Faye nit koo xamante ni si nit ñi mën nañoo am ci moom yaakaar Sonko nag dem na rendre visite nag ay voisins ay ministres yu bëri yoo xamante ni si yéenekaay bi xëy na fa sa nag ne bu yeboo sax ñu xamee ko noonu ay match de football ay lamb ak yeneen manifestation bu yeboo ñu xam ne nag benn ministre du leen ko parrainé de Birame Souleye Diop moo nu xëy waxee nag yéenekaay bi xëy na koo jottali président Diomaye Faye nag moo ngay sàddi Ousmane Sonko ab audit nag recrutement des ressources humaines yéenekaay bi xëy na koo fasal nee na nag mu sàkku si moom nag ab référentiel boo xamante ni si mu ngi àddu ci PSE ak consécration projet nag yéenekaay bi ne examen finance publique nag ak lépp nga xamante ni mooy convention ñu ngi sàkku si ñoom waaye itam ñu préconiser rek li nga xamante ni si moo di ab programme législatif réglementaire boo xamante ni si moo ngi lalu ci gouvernement bi yéenekaay bi ne li gën a neex kay sa waxuñu ko moo di Korité bi nga xamante ni ñëpp a maasandoo def ko yéenekaay bi ne fi ñu toll nag ñoo ngi dox ngir teg rek ab projet bu bees nag gannaaw bi nga xamante ni si gas nañ bu ñu xóot nag mu dal di fay suul li nga xamante ni si moo di programme plan Sénégal émergent Bassirou Diomaye Faye nag moo ngay ordonné ab état des lieux rek ngir capital humain bi ñu xoolaat ko ba càmbar programme ak projet public yi yéenekaay bi dikkaat naka ci Korité gi nga xamante ni daanaka gaaña jàmm la ñu woote nag ak dund gu mucc ayib naka ci askan yi yéenekaay bi di Libération dikkaat ci trafic migrant ak traite des personnes la filière népalaise nag yéenekaay bi ne seere nañ ko juróom-ñeenti arrestation la ñu dal dee kii ak benn immeuble boo xamante ni mu ngi faree foofa ca rue Saint-Mexi Galandou Diouf $30,000 yu ñu versé naka chacun foofee ca Dubaï laataa ñuy dem ca États-Unis am na ay commerçant yu tudd ci Mamadou Diallo nekkoon ca Parcelles Assainies yu interpellé ay révélation yu bëri nag yéenekaay bi enquête xëy na koo fësal waaye naka li yéenekaay bi di critique xëy fësal moo di critique naka ci scandale 29 milliards CFA publication rapport 2024 bu Prodac Cour des comptes nag nee na seetal na wecc Mame Mbaye Niang loolee moom luy ndeyam ci Sénégal mu ngi noonu def lu ne wee nga xëy ñu setal la ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg